alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. mbokk yi ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala seera namul benn buur bu mën a jaamu bu dul moom. noo ngi baalu àq ñépp te di leen baalu àq tey ñaan buur bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñun ñépp. mbokk yi laata ñuy dugg ci sunu xutba ñu andi ak laabire ci li xew ci réew mi. ku ne gis na démb Dakaaroog Mbakkeeg Ndarak Ziguinchor ak fu ne metti woon na ci diggante ndaw ñi ak takk der yi te dara waralu ko lu dul yaane ma wala mànne la. ñuy indi ak laabire goo xam ne nag njiitum réew mi ci lañ koy tàmbalee ci moom. liñ koy laabire mooy na bàyyi xel ne moom mi jiite réew mi dafa jaar ci ay loxo ba egsi ci ay loxoom ca day jóge ci ay loxoom dem ci yeneen loxo. ñi fi jaar de ñu ci bari biñ fi jógee image yu mel nii fi am yin ci fa jot a fekke gisuñu ko fi woon baa kon bariwu fi woon ca démb ak ku gis li xew ci Sénégal image yu ñaaw ñoo fi xew te image yooyu wër na àddina bi. réew mi ne dana woon réewum jàmmal ak teraanga waaye daa mel ne loolu mi ngi bëgg a yàqu. kon na bàyyi xel ne président Senghor jaar na fi, président Abdou Diouf jaar na fi, président Abdoulaye Wade jaar na fi ba mu egg ci ay loxoom dafiy jóge beneen président nekk fi ala kulli xaal. loolu su ko bàyyee xel lii xew léegi ca mën cee yëkkati kàddoom mbir mi di sedd loolu wërteefam la mu di ko def. su ko defee lu war la, su ko defut lu war la. kon ñoo ngi koy jottali suñu kàddu su ci mënee wax na ci wax ngir lii xew ca jamono ji ñu toll. ku ne xam ne bu demee ba ay bal di jóg ñuy gaañ ay doomu aadama jàpp ci 200 nit ak nangam yóbbu leen ci biir koso bi loolee jàmmaarloo gu metti la. beneen laabire bi maa ngi koy jëmale ci takk der yi. takk der yi nan bàyyi xel ne dun ay Burkina, dun ay Malien, dun ay Gambien, dun ay Ivoirien, ay Sénégalais la yoo xam ne dañuy jàmmaroog ñoo xam ne ñoo bokk drapeau Sénégal bi. kon daray àdduna ñoom warul leen a jël wala daray àdduna waru tax ngi piite ci barab ba tax ñuy mën a gaañ ay Sénégalais. te mu wér ne fu mën a féete ci réew mi bisa ngi ñëw ka tax ñuy def loola ñoom kooku dana fi jóge keneen ñëw fi ci loo xam ne mën na leen fi jële ñoom wala leneen mën a xew. kon maa ngi di leen dénk ñoom takk der yi nan bàyyi xel ne ndaw ñi niy jàmmaarloo ñoom ñoo yem ci réew mi ay sénégalais ñu ay sénégalais. seeni doom fi nekk ñoom takk der yi ak seeni soxna seeni baay ak seeni yaay. ndaw ñeeg seeni doom ak seeni soxna ak seeni baay ak seeni yaay fi nekk. kon nan delleesuwaat jàmm ci réew mi moo gën image su ñaaw yi ñu di ko gis. beneen laabire bi ci des maa ngi koy jëmale ci ndaw ñi nan bàyyi xel ne am réew yàq defaru ko, taal defaru ko, toj defaru ko. kenn ku ci nekk sañ ngaa bëgg ka la neex waaye fexeel ba am carte d'identité rek. bu waxtu wata jotee nga seet ka nga neex nga wateel ko. bul yàq, bul toj, bul dóore, bul def dara. yàlla moom nguur mooy seet ku ko neex mu jox ko waaye suñu borom it mooy fal nit ba nit noppi mu yàlla fale ko. ancien président dégg ngeen ko, ancien ministre, ancien maire yi, ancien nangam. benn ancien dongo mu amul muy ancien imam doo ko dégg mukk ci kaw suuf. ci yi des yëpp da nga dégg ancien. qul illahumma malikul mulk tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadika al-khayr innaka ala kulli shay'in qadir. yàlla képp moomam nguur mooy seet ku ko jox. ku jàpp na li la yàlla jox nag buum ak buum mi rey tëj jàpp moom dong moo tax bisa ngi ñëw da nga wàcc ca nguur ga. kon maa ngi koy laabire yoo xam ne maa ngi koy jëmale ci ñooñu mën a wax. beneen bi ci des ñi war a wax
donte waxoon nan ci ay kilifa nan waxaat yonent bi saa saam nee na woon ashaakitu anil xaqi saytaanun aqras kii nopp ci dëgg saytaana su luma la saytaana su luma mooy koo xam ne saytaana nga boo xam ne mun a wax kon nag kii war a wax ma dafa war a wax donte la ñuy wax it ñam koy waxal duñ ko dégg mais na war a wax ñi war a wax kon wax jot na képp ku waxu woon na nga wax ku waxoon it na nga wax ndax lii suñ ko bàyyee di ko seetaat nii mën naa indi gën a loraange gu bari ca nag la borom xam-xam ba waxoon rek na ci dëkk ñuy mooy yàlla nga ne sama yoon nekku ci bu mbugalum yàlla dikkee du la fa bàyyi yow man woon sama yoon nekku ci faaw suñ borom du la fa mbugal ma du la fa bàyyi ca réew mi ku ci amul doom am nga ci maam am nga ci bajjan am nga ci mbokk am nga ci nangam ak nangam kon nag ñi war a wax nan wax ku waxoon na nga waxaat fu tooñ nekk ñu ne fii moo tooñ yow mi tooñ bàyyil tooñ fu tooñ nekkul ñu ne fii tooñ ñu undur axaaka zaliman aw mazluma la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax kon loolu laa bire gu may ubbee xutba bi di ko jëmale ci ñooñu ma wax président réew meeg opposition beeg kilifa yeeg ndaw ñeeg ñëpp maa ngi la ñuy laa bire sama kaddu yooyu yàlla na yàlla dogal ñu dégg ko ca mën koo jëfee mbokk yi sunu xutba tey mooy waajtaayu weeru koor ñi ngi séentu gan gu màgg goo xam ne fan yu néew danan egsi ci moom muy gan goo xam ne dañ koy ndokkeel ci suñuy jëmm di ko ndokkeel ci suñuy ruu di ko ndokkeel ci suñuy doxalin ak suñuy jëfalin di wax la Sëñ Tuubaa waxoon rek yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi laa zilta dayfan kariman zairan abada mukarraman bi qirat taati wa sadad gan googu nag liñ koy ganalee mooy jaamu yàlla ak jub moom lañ koy ganalee gan googu nag bokk yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne weeru koor mi ngi ñëw ci seen kanam muy weeru màgg wu tedd yàlla farataal na ci yéen weer woowu képp ku ko man bu ñëwee na nga woor yàlla nag tegul benn bakkan lu mënut laa yukallifu llahu nafs illa wusaha kon képp koo xam ne weer bi ñëw na nga mën a woor ci amoo benn ngant bu la tee woor farataal ci yow nga woor weeru koor daal di wax ne weer woowu kat saa yu egsee suñu borom dana ubbi bunte àjjana yépp tëj bunte sawara yépp jéng seytaane waaye weer woowu guddee ngi ci goo xam ne moo gën ci guddi yi daan na képp ku yàlla xañ nag yiw wa mooy yiwu weer waag yiwu guddi wa suñ borom xañ na la àddina ak alaaxira weer woowu moo nekk suñ kanam bokk yi weer woowu nag julli bu ci nekk war nga am ak dogu ci jéem ko préparé ci ay topp mooy ay jaamu ay topp mooy ay jëf yu baax yu sell bi ci jiitu mooy yéene am yéene yi bu la fi yàlla dogalee weer yi fekk la fi nam la fi daan fekk nga am yéene wor ko bokk yi ñaata ci ay doomu aadama ñoo fekk woon weeru kooru daaw ren jii ñu ngi ci biir suuf yow ngay dund ba weer li des sa weer weeg sa diggante ak weer yi ay semaines yu néew maanaam ay fan yu néew la matul sax semaine wala ca la yem kenn ku nekk di ñaan yàlla fekk ko jàmm tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin rek bu la yàlla may ak wér ak kattan na nga ko jéem a war ñi faatu daaw ba weer yi fekkaatu leen fi kat bëgg faatu taxul ñu faatu seenu dunda jeex ñu dem kon bu weer yi teroo na nga góorgóorlu am pas-pas bu woor ko ndax xamoo ba xam déwén dana la fekk wala du fekk ndax déwén xamoo ba xam dana la fekk du la fekk yàlla moom moo bind bakkani ca lu ko soob rek noonu lay def kon ku yàlla may kattan may la wér ngay dund ba ren ba déwén bàyyil xel it ne soo waroon a dund ñaar fukki at am at manqué na ci yow ay weer manqué na ci yow ay fan manqué na ci yow ci sa dund bu yàlla dikkee na nga bu yàlla dogaloon nga sàggan ca at moomee ak fan yooyu ak weer yooyu weer wi dellu siwaat na nga am pas-pasu xol bu sell ak yéene ju sell fas yéenee woor weer woowu ca ni nga xam ne noonu la ko sant lislaam santaane muy gëm gu mat sëkk weer woowu nag farata la bokk ci arkaanul islam bunyal islam ala xamsin shahadatu an la ilaha illa allah
wa anna muhammad rasulullah iqaami salat itaay zakat shawmu ramadan kon ponk la ci ponk lislaam yi waaye tamit nga fas yéene am yéeney sàkk yoolub weeru koor soog sàkk yool ci biir weeru koor fas yéene tamit tàggat sa bopp ci julli mbooloo ci ay waxtoom di dem ci jàkka yi wala ci barab yi nga xam ne ay mbooloo ngi ci ngay góorgóorlu ngir tàggat sa bopp balaa weer wee jot nga mën di fekk julli mbooloo waaye di xéer ci jamono ñuy toll nag ci di naafile guddi loo mën ci ay rakka nga di ko def di naafile guddi ndax damay wax toujours ne kumte koor jàkka yi daan fees waaye balaa mat une semaine jàkka yi daan ne wéy dootoo ca gis kenn kon jéem a tàmmal sa bopp balaa bis boobu ñëw lu am solo la waaye tamit nga fas yéene tàggat sa bakkan ci jàng alquran boo doon jàng benn isib ca mënoo koo yokk nga góorgóorlu ca boo doon jàng ñaari isib nga góorgóorlu ca boo doon jàng ñetti isib nga góorgóorlu ca boo ko mënee yokk moo gën soo ko mënta yokk fexeel ba li nga ciy jàng ci alquran bu mu dañ am na ci ñoo xam ne bala ñoo jël téere bi yàlla bii di ko tiim di jàng weeru koor daa ñëw nga gis leen ci mbedd yeeg ci nangam foo leen fekk gis leen yor jukk bi alquran ci weer wi la wàcc dëgg la loo ci mën yokk waaye day téere boo xam ne bis bu ci nekk nit ki da cee war a tàggat boppam di ci gën a góorgóorlu weer wi bokk na ci liñ koy préparé mooy di tuubal sa boroom ci bépp bàkkaar boo xam ne jëfoon nga ko ci weer wi ñëwagul rawatina bàkkaar yi nga xam ne mënum tudde allamam muy bàkkaaru ndaw yi ak bépp mooy goo xam ne def nga ko muy naqar yàlla nga jëm koo tuubal sa boroom waajale ko weeru koor yi bokk na ci liñ koy waajale bokk yi mooy wattu saw làmmiñ ci ay ñaawteef lu mel ne jëw képp ku ko daan def ca weer wi di ko gut fexeel ba bàyyi jëw sa moroom lu mel ne rambaaj fa nga fexee bàyyi rambaaje saw askan wala say bokk wala yu mel noonu lu mel ne wax ju ñaaw moo xam saaga la moo xam ŋàññ moo xam yeneen ak yeneen nga fas yéene loolu tàggat ko sa jëmm balaa weer wee dikk loola dañ ci yow ak yeneen yu mel ne yooyu ma tudd bokk yi yàlla suñu borom soxlawut ci aji woor ji ñàkk a lekk ak ñàkk a naan dong lim soxla ci moom mooy nit ki saa yi wooree na fexe ba juróom-ñaari cër yi benn bu ci nekk woor fa sawm an yasuma kullu udwin an kulli ma yufdi fatan li saxwin koor daal mooy kenn ku nekk ci ñun fexe ba sa juróom-ñaari cër yépp na woor bët bi na woor làmmiñ bi na woor nopp bi na woor loxo bi na woor tànk bi na woor biir bi na woor rawatina garam place ñuy toog ci garam place yi ci marché yi nan fexe damm seen gis ba bañ seen bët yi bañ di xool li xaraam wala saa yu gisee lu xaraam lu seen bët tarfat muy lu xaraam nan ko jéem a dumóoyu ak ñi nga xam ne dañuy nekk ci internet beeg Facebook beeg yu mel noonu di seetaan film yeeg yu mel noonu ak ci théâtre yi nga xam ne dañ koy teg ci weeru koor ak yeneen yu mel noonu ngeen fexe ba seeni bët du xool jëm ci lu xaraam mbokk yi koor du ñàkk lekk ak ñàkk naan rek yooyu mën a wax yépp dafa war a woor kon fi mu toll nii préparé kenn ku ci nekk préparé sa jëmm ba yooyu yépp nga mën koo maytandiku mbokk yi lu am solo la mbokk yi koor nag du ñàkk lekk du ñàkk naan yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne da ngaa woor bàyyi woo waxi caaxaan ak waxi mbórant nee na yàlla amul soxla sa ñàkk lekk gekk ñàkk naan googu fan yii ñu génn fan yi ñu jublu yéen a ngi dégg ñi nga xam ne dañuy théâtre ñi ngi publicité seeni théâtre yéen war a def ci koor gi am na ci ndaw ñoo xam ne bu nee salaamaaleykum te timis ja ña nga jubali télé ba duñ tala ñaan duñ tala lekk duñ tala def dara bokk yooyu yëpp ay fi caaxaan la ca waxtu yi ñu koy teg toujours rek boo ko dee xool waxtu jaamu yàlla lay doon seen théâtre yu bon yii ca yonent bi sansama nee na benn baat nga wax ko jubluwoo ci lu dul reetaan loo nit boo léegi da nga xalamaay gi sawara juróom-ñaar fukki newet ci biir sawara théâtre mooy la wax ngay reetaan ak a xàqtaay nee na benn baat booy wax jubluwoo ci lu dul reetaan loo doomu aadama yi nee na boo léegi da nga ko xalamaay gi sawara juróom-ñaar fukki newet bokk yi kon nañuy xool suñu bopp li ñuy amal njariñ ñu di ko def kon nag bokk yi dafa bokk ci jaamu yàlla yi dégaloo nit yi waaye nag jaamu yàlla mooy muñ ñi la yàlla nee na man yàlla man maa moom koor maa koy fayal sama bopp du ma jox kenn naa ko fayal ma diw diw man ni ko santaane naa koy fayal sama bopp kon nag loolu ñu bàyyi xel ba fay googu ko suñu borom di fay
su ëllëgee loolu jural ñu njariñ bokk yi kon fi ñu mujjante la mooy ñu xam ne koor weeru muñ la weeru rafetal la weeru yërmande la weeru jéggale la weeru ñaan la weeru alquran la weeru tuub la weeru goro nit ki sawara la weer la woo xam ne ñit ñu baax ñi fi jaaroon dan daan ñaan bor bi subhanahu wa taala juróom benn weer ngir yàlla fekkale leen weeru koor juróom benn weer dan daan toog juróom benn weer naan yàlla nañu yàlla fekkale war weeru koor naan daan ñaan ni juróom benn weer suñu borom nangu leen seen jaamu yàlla kon yàlla nu yàlla dafa dégg ak topp ci yàlla nangul ñu suñu jaamu yàlla allahumma inna nas'aluka ma iqtirabi shahri ramadan an tuyassira lana alqiyama والصيام وغض البشر وحفظ اللسان يا رب العالمين اللهم أعنا في شهر رمضان على العبادة وعلى فعل الخيرات يا كريم ربنا في استقبال رمضان نسألك دوام الرحمة والمغفرة ونسألك في هذا الشهر الهمة العالية وروح المتجددة للعبادة اللهم اجعلنا من الذين سوف تعتق رقابهم من النيران في هذا الشهر الفضيل اللهم اجعلنا من المسلمين الذين يحسنون استقبال شهر رمضان المبارك ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين اللهم أعنا في شهر رمضان على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان يا أرحم الراحمين اللهم بارك لنا فيما تبقى من شهر شعبان واجعلنا من الذين يبلغون شهر رمضان بحرمة سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أستغفر الله لكم ولسائر المسلمين آمين